جميعا صلوا على مصطفى يا كل ما. أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك. asalaamaaleykum waa Sénégal ki julliti ki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi waaye di ci jiital ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour ak mbooleem njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick. noonu la ñuy demee ba Touba nuyu ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Bassir ak njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba rek. noonu la ñuy demee nuyu waa Laayeen waaye di nuyu waa Njaasaan waaye di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saddu waaye di nuyu képp ka nga xamante ni da nga naan ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. di leen jox li nga xamante ni mooy sunu émission bi di émission diwaan bi fii si Jama TV bokki téléspectateur u Jama TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu sunu directeur sunu DG Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla guddal fanam. yàlla sàmm ko yàlla aar ko làqu ko fa yàq yeegul ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. du nuyu mbooleem ki nga xamante ni da nga tëdd ci lalu hôpital di la ñaanal yàlla fëgg sa bopp. ñi nga xam ne ñoo dawlu di ñaan yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen te xaaree leen aljana bi jaay nabi Mustafa. ñi nga xam ni caabi da leen fayte ginnaaw di ñaan yàlla na leen yàlla génnee fi ñu nekk ci barke yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mboolem ku ñu seetaan waaye di nuyu waa Yaraax gi ñu jógee di leen sant bu baax di leen gërëm. tey nag ñoo am ay gan yu tedd waaye am ay gan yu mag jóge fële ca Yaraax ca table feeraay ñu gën ci ràññee ki nga xamante ni mooy sunu mag sunu xarit sunu soppe di oustaz Alsane Diouf jóge fële ca Yaraax ca daayira bu mag ba di daayira Muhabbina bu Serigne Moustapha Sy Al Amin. Serigne Moustapha Sy Al Amin mi nga xamante ni mooy doomu mag ñi waaye moom la mag ñi wóolu macha allah. ñu jëm nag ci programme macha allah ñu war ko waaj tey nag ñooñu lañ andi fii bëgg waxtaan ak ñoom ci li nga xam ni mooy diwaan bi macha allah. ànd ko ki nga xam ni mooy rakkam di Abdou Aziz macha allah mi nga xam ni moo feggoo ci wàllu way moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar mboolem ki ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax di la ñaanal jàmm aussi di ko sàkku ci yow. di ñaan yàlla ñu yàlla defal jàmm Sénégal gii ñu nekk yàlla na fi yàlla saxal jàmm bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. waaye noonu la ñuy demee ba Fass rek nuyu ki nga xamante ni mooy sunu sëriñ sunu buntu ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick di sëriñ Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Djamil di sunu sëriñ di sunu président di sunu bàyyi aussi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu mboolem njabootu maam Seydi Djamil bi di nuyu waa Yaraax bu baax a baax mboolem ustaas fu fay yeewoo ñu ngi lay nuyu waaye mboolem kuy tagg yonent bi rek te nekk foofu ca Yaraax ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu waa Tiwaawan bu baax a baax di leen ziar di nuyu mboolem ku ñuy seetaan. xam naa bu ko defee rek dañuy dugg suñu émission waaye dañu bëgg a jox suñu invité yi ñi nga xamante ni ñu dalal leen ñu nuyoo ci mel ni suñu ustaas Alsane Diouf ustaas Alsane ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. ñu ngi lay fay. a'uuzu billahi samiil alim min ash-shaytaan ar-rajiim. bismillahi irrahmani irrahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. dëgg la ginnaaw bi delluwaatee santaat yàlla yeewee cant ñu ngi julli sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla jàmm ak yërmande yàlla nekk ci yéen ak ci ñun. di gërëm oustaz di gërëm Modou Fall Diaw bu baax. dëgg la ci invitation bi nga xam ni moom la ñu invité. dëgg la ndeysaan. di ko nuyu di ko wàccuwaayam. di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér moom ak ñi mu bokkanteel liggéey bi yëpp. dëgg la ndeysaan. bu ñu ko nuyoo ba pare nag. jël nuyoo bi teg ko suñu président. muy Mouhamadou Moustapha Ndiaye. wallaay ndeysaan. di turandoo ci Seydi Djamil. est-ce que. nuyu ki nga xam ne mooy suñu président di Ndeye Ñing. bu ñu leen nuyoo rek ñoom ñu yóbbaale waa daayira bi yëpp géew. di nuyu nag oustaz yi nekk Yaraax yëpp teg ko ci loxo oustaz Mor Thiam. est-ce que.
moom mi nga xam ne mooy kilifa. di ñaanal suñu ustaaz Modou Fall mi nga xam ne moo dawlu daaw yàlla na ko yàlla yërëm. amiin amiin te xare ko aljana. allahumma amiin. bi jaay nabi Mustafa sallallahu taala wa sallam. amiin. di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. bu ñu nuyoo kenn ci ñoom rek mu yóbbaale ñëpp. nuyoo bi nag dañ koy jël teg ko ci loxo. Serigne Babacar Sy Mansour. est-ce que mu yóbbaale waa Touba. yóbbaale képp kuy jullit ci nuyoo bi. dëgg la ndeysaan. di nuyu kilifa aada yi tamit. wallaay ndeysaan. di ñaan vraiment jàmm yàlla na sax. amiin. lépp loo xam ni mébét nañ ko ci émission bi. amiin. yàlla na yàlla defal lu kawe suñu njort. allahumma amiin. ñi ñuy seetaan ñu ngi leen di. jox suñu loxo xol. di leen wax ne ñun ak ñoom. ñooy ànd ci émission bi. dëgg la incha allah. ñaan yàlla rek yàlla na ci yàlla def réussite bu kawe suñu njort. allahumma amiin lu waay. yàlla mën la lu yàlla sañ na. amiin. yàlla na ko yàlla def. allahumma amiin. ku ñu fàtte rek nga xam ni xel moo matul. dëgg la ndeysaan. waaye nuyu nañ ñëpp. nuyoo bu ñu ko jëlee teg ko ci oustaz loxo Mor ni ñu ko waxee rek nuyu nañ yaraax yëpp. di nuyu sama oustaz bopp nag muy Haj Birane. ndeysaan Birane Cissé. waaw nga xam ni moom. ñëwoon na fii. voilà kenn la ci ñun. dëgg la ndeysaan. ak El Hadj Cheikh Omar Sall. dëgg la ndeysaan. boo nee Birane rek da ngay wax El Hadj Omar. dëgg la. bu ñu nuyoo El Hadj Omar Sall moom. day yóbbaale woykatu yaraax yëpp géew. dëgg la ndeysaan. kon nuyoo baa ngi noonu. oustaz di la gërëmaat beneen yoon. di la ñaanal réussite bu kawe sa njort. ci amiin liggéey amiin amiin amiin. bi yomb na yàlla mën na ko sañ na ko yàlla ko yàlla def. allahumma amiin. ndax vraiment am nga yar am nga teggin. dëgg la ndeysaan. te loolu lu jar a seede la ci sa kanamu ñi ngay liggéeyal. dëgg la ndeysaan. ak képp koo xam ne mu ngi seetaan. dëgg la ndeysaan. xale bu yaru la. ku xam ni muy doxalee la. dëgg la li ndeysaan. muy séntu nag incha allah am nañ jot amiin. bu rafet dina ko gis. incha allah ci barke ki nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak muy Cheikh Seydi Ahmed Tijani Cheikh. wallaay ndeysaan. jërëjëf oustaz nuyoo baa nekk noonu. jërëjëf oustaz Alsaan macha allah yow it di la fay nuyu bu baax a baax di la ñaanal jàmm comme ni nga ko waxee amiin yaa di wax ni rek bépp am ndaax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw amiin amiin yaa ilaah. sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko ci amiin télévision yaa bu ilaah. mag bii di Jamaa amiin yaa TV ilaah. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm amiin. xam naa noonu la ñuy nuyuwaatee ki nga xam ne mooy Sarak di kenn ci yow di kenn ci yéen di Abdou Aziz macha allah Abdou Aziz Niang Dieng Abdou Aziz Dieng waaw Abdou Aziz Dieng xam nga ñangee ni moom man dama leen sonal parce que sama yaay Fall la sant te ñoom ak sama yaay ay kan lañ moo tax ma sonal leen ma am ci tamit ku ma lakkal di Pape Modou Niang moo tax ma sonal leen Abdou Aziz Dieng ñu ngi lay nuyu baax di la ziar aywa ñu bàyyi la ko salaam ñu ngi lay nuyu Oustaz Modou Fall. dëgg la ndeysaan di nuyu sama mbokk mi Alsane Diouf. dëgg la ndeysaan di nuyu tamit sama xarit bi ma fi àndal. dëgg la moom it di sama rakk di sëñ Moussa Sy. di nuyu bépp tàggkat yonent bu nekk sa diwaani yaraax. wallaay ndeysaan ak fu waay mën a nekk rek. di déglu émission bi. di diwaan bi. di émission ba nga xamante ni daf mel ni tàggkat yonent yee ko tax a jóg. wallaay ñoom lañ ko jagleel. su ko defee rek ñu leen di nuyu yéen ñëpp. di ziyaari tamit di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax. dëgg la ndeysaan di nuyu tamit sama waa daayira muy waa daayira istixaamati. dëgg la ak waa daayira muhibiina ndeysaan bu yaraax. su ko defee rek. ñu topp seen ginnaaw. dëgg la di ndeysaan nuyu tamit suñu magum tàggkat yonente muy Cheikh Omar Sall. dëgg la ndeysaan ak Oustaz Birane Cissé. Oustaz Birane ak Abdoul Aziz Ngaydo. dëgg la di nuyu ndeysaan tamit mboolem tàggkatu yonent bu nekk yaraax rek. dëgg la ndeysaan lim moo jafe bu ñu limee rek. dañuy boo limee da ngay juum ndeysaan ko defee rek. bisimilah. macha allah di nuyu mboolem kuy tagg yonent bi nekk fële ca yaraax di ko ziar baax mboolem oustaz bu nekk yaraax ñu ngi lay nuyu comme ni ko oustaz Alsane waxee teg ko ci loxo oustaz Mor macha allah mu yóbbaale ñëpp géew macha allah ñu ngi leen di sant bu baax it aussi di leen gërëm kon nag bu ko defee dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy émission bi wala ñu dugg ci programme bi wala ñu jox ki nga xam ne mooy oustaz Abdou Aziz wala sunu nabien bi Abdou Aziz mu yëkkatee am daax jagleel ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek aywa sëñ Abdou ñu bàyyi la nga bégal ñi lay seetaan ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aywa alhamdulillahi may sant yàlla julli ci rasul xayru xalqilaay yaay gën ji mindeef Muhammadu rasul alhamdulillahi may sant yàlla julli ci rasul xayru xalqilaay
mooy gën gi mindeef Mamadu Rasul jirim la ci yaay jirim la ci baay te la ñàkk maam teewul bur yàlla jox la ay ngëneel Mamadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci Rasul xayrul xalqi laay mooy gën gi mindeef Mamadu Rasul Ahmad asamaan Muhammad ci suuf Lamin ci xuray Rasul ca yàlla yàlla la siiwal Mamadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci Rasul xayrul xalqi laay mooy gën gi mindeef Mamadu Rasul doy na ci ngëneel nga dem asamaan seeti sa borom yóbbu sa jëmm dellu fii ci suuf Mamadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci Rasul xayru xalqi laay mooy gën gi mindeef Mamadu Rasul doy na ci ngëneel budul ko nag yow kenn du bindu jaan yaay Seydi Basar naaru Amina Mamadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci Rasul xayru xalqi laay mooy gën gi mindeef Mamadu Rasul dem xaaru Xiira di wéetal yàlla ba Jibrilu ñëw nan la yaay Rasul jàngal sa borom Mamadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci Rasul xayru xalqi laay yaay gën gi mindeef Mamadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Mamadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Mamadu Rasul feeñoo ci télé waxoo ci rajo génnoo ci journal sa tur dootul fay yàlla la siiwal Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul yàlla la yónni ci bépp mbindeef nit ak jinne dunya ak laaxira ngir ngay yërmande Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul mbay doon ne taraxa yónneen yéeg na xotti asamaan ak sa kursiyo ñëpp jaay na ci Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul feeñoo ci télé waxoo ci rajo feeñoo ci télé waxoo ci rajo feeñoo ci télé waxoo ci rajo xamaar feeñul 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 ci télé waxoo ci rajo xamaar feeñoo ci xayrul anbiyaa waxoo ci rajo Muhammad feeñoo ci yaa Rasulallah waxoo ci rajo Muhammad feeñoo ci télé waxoo ci rajo génnoo ci journal yàlla la siiwal ngir gën ci mbindeef Muhammadu Rasul feeñoo ci télé waxoo ci rajo génnoo ci journal sa tur dootul fay yàlla la siiwal Muhammadu Rasul
macha allah feeñul ci rajo waxul ci journal génnul ci télé waaye turam dootul fay yàllaa ko siwal moom muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu jël sunu émission bu màgg bi jagleel ko muy émission dimaan bi waaye di émission waa kër yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa kër yonent yàlla muhammad nag buñ ko tuddee mooy ñi nga xamante ni nag ñooy tagg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen sant bu baax di leen gërëm waaye nag sëñ Abdou doyaluñu nag xanaa di nga duggaat feneen fa nga xamante ni bégalee ko mbooleem ku lay seetaan rek xam naa dañ lay bàyyi rek nga animé émission bi ba ci kanam bu ko defee ñu mën a dugg ci oustaz waxtaan ak moom incha allah aywa ñu bàyyi la waat wa bisaibi xatami xatimil anbiya famnun alayna rabbi husna hitam mawdana wa bisaibi xatami xatimil anbiya wallahi famnun alayna rabbi husna hitam Mamawda neena abada buroxum taxtajoon xiisalam awaaj umayyata amru boo usama Mamawda neena wa bisaahibi xaatami xaatimi laaniya neena famnun alayna rabbi husna xitam Mamawda neena inna rubo abisaratin wa amanate wa rabbi qalbi wa ya khayru siya Mamawda neena wa bisaibi xaatami xaatimi laaniya wallahi famnun alayna rabbi husna xitam Mamawda neena wala daam ku rubo inna jarin wa jari kuman haribi si Mamawda neena wa bisaibi xaatami xaatimi laaniya wallahi famnun alayna rabbi husna xitam Mamawda neena mat azili law xutain malam talu hal ablu misli lam yakun bi khar Mamawda neena wa bisaibi xaatami xaatimi laaniya Mawda neena famnun alayna rabbi husna xitam Mamawda neena ma alfu daudatu sawfi wal hawa alaman wa wajdan yalatul al huya Mamawda neena wa bisaibi xaatami xaatimi laaniya wallahi famnun alayna rabbi husna xitam Mamawda neena ya adiya yalo sina dafa bali Mawda neena ya ya adiyan yalo sina dafa bali Mawda neena ya adiyan yalo sina dafa bali sallaan wa
wasaajirati ñu nde suñu maami borom daara je wa bi saibi xaatami xaatimi laniya wallahi famnu alayna bi husna xisaab Mam Maodo nee na la ay ba fii waaw him ay raa na jumoo wallahi sumul udaati su uddu kulli Mam Maodo nee na wa bi saibi wallahi xaatami xaatimi laniya wallahi famnu علينا ربي حسن ختام Mam Maodo ne wa humul nujum muhtadi bi samaa'i والله badrun duja minhu najila isalam Mam Maodo neena wa bi saahibi wallahi xaatami xaatimi laniya wallahi famnu علينا ربي حسن ختام Mam Maodo ne wa bi وبخيله وبخير جلبا وراونا وبخيله جلبا أنا صبي وبخير مصطفى خيله وبخيله جلبا وراونا وبخيله جلبا وراونا وبخيله جلبا ورا والله ولمن أجابوا نيل خير المرام Mam Maodo neena wa bi saahibi والله xaatami xaatimi laniya والله famnu علينا ربي حسن ختام Mam Maodo ne huwa سرنا هو نورنا هو ما أنا صبي هو نور البشر سرنا هو نورنا هو مادنا هو مصطفى سرنا هو نورنا هو مادنا هو مصطفى سرنا هو نورنا هو لا إله إلا سرنا هو مصطفى سرنا هو نورنا هو ماجنا والله وهي المصافع عند يوم ñun de suñu maami Sëriñ Mam Maodo wa bi saahibi والله xaatami xaatimi laniya والله famnu علينا ربي حسن ختام Mam Maodo nee na yaa muntaha waaw amaliya rabbal wara inni ataytuka la bisal bi Mam Maodo neena wa bi saahibi wallahi xaatami xaatimi laniya wallahi famnu علينا ربي حسن ختام Mam Maodo nee na inni ataytuka la bisal bi asai إني يا أتيتك la bisal bi asai Mam Maodo neena wa bi saahibi wallahi xaatami xaatimi laniya wallahi famnu علينا
rabbi xusna xitam mam Maodo nee na summa sala summa asala ni tabaraya amada dokorin alal safini ana Maodo nee na wa bi saahibi wallahi xaatimi lamiya wallahi famnun alayna rabbi xusna xitam mam Maodo nee na wal ali wal sahbil kiram min jamihim wallahi mala abarkun aw budoru salam Maodo nee na wa bi saahibi wallahi xaatimi lamiya wallahi famnun alayna rabbi xusna xitam imam rusli rabbal alamin ay Mamadou Lamine njol Makka yaa leen gën njol Makka yaa leen man nabiyun ala kulli nami muqaddimu wa fihim kiramu wa huwa asmaun wa akramu wa huwa samsun wa nuru nabiyun anjumu ala laylatal isra'i wa nasini mawamu bilenon mooy sama an summa sada ala sabi njol Makka yaa leen gën Makka yaa leen raw tayammam bi wal mitabarruk bismi fala taatu fi shay'in tariqata asmi faqad qasamal mawla loo xayra xasmi taraqaa yoneen yéeg na taraqaa yoneen na ngay dem ba muy xotti asamaan yay dem malaaka yaa ngi koy teeru nees tuut ci biir na ko wàccal xoolal adama ko teeru ñu teeru ko misigal ko rëkkal ko junjim asamaan nabi sant leen gërëm leen taraxaa borom raw du baa leen gën saa su fii laylatal lati taare fiiha alal bura histoire macha allah sëñ Abdou sëñ Abdou kontaan nañ trop macha allah mboolem ki lay seetaan rek mi ngi lay bégee bu baax a baax di kontaan bu baax a baax waaye di nuyuwaat waa Yaraax bu baax a baax di wax ne rek képp ka nga xam ne bëgg nga ñu jot ci émission bi mën nga woote ci numéro bii ñu lay jox 78 116 82 33 78 116 82 33 boo ci wootee rek di nga mën a dugg ngir bokk ci émission bi jot suñu invité yu tedd yi macha allah dégg ngeen sëñ Abdou macha allah li mu fi wax ndeysaan mu daw yaram loolu gars yi nag ñu ngi ñuy topp bu baax a baax ci fi nga xamante ni mooy YouTube bi macha allah ku mel ni ndeysaan sunu mag sëñ Moustapha Ndiaye moom ndeysaan mi ngi bég di kontaan bu baax Cheikh Ndour ndeysaan moom tamit mi ngi bég di kontaan bu baax Aziz Ndiaye ndeysaan macha allah moom it mi ngi bég di kontaan Bada ndeysaan Bada Ndiaye mi ngi lay bégee moom tamit mi ngi bég di kontaan bu baax ñu ngi ñuy teewlu bu baax di ñu déglu di kontaan bu baax a baax nag si émission bi nga xamante ni tey dañ fi indi suñu bopp waaye fekk fi suñu bopp parce que ñii di takk yonent bi wala ñii nekk fi tey ci plateau bi ñun ak ñoom benn lañ ñu xamante mu yàgg loolu mu rafet lool ñu dëkk ci Yaraax dëkkin bu rafet macha allah ñu dëkkmal nag programme bi nga xamante ni macha allah daanaka moom la waa Yaraax gépp di xaar muy daayira bi nga xam ni mooy daayira Muhibbiina bu Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin moom mi nga xamante ni Serigne Moustapha Sy Al Amin mi nga xamante ni moom mi nga xamante ni mooy doom ci woy jur bi nga xam ne mooy Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin mi nga xam ni moom la ñuy jooy te noppeeguñu moom nag moo war a ñëw fële ca Yaraax war fa ñëw le 9 incha allah muy dimanche bii ñu jëm le 10 incha allah muy dimanche bi ñu jëm fële ca Tabla Feeraay moom nag Serigne Abdou moom buñ ko tuddee rek xel yëpp dafay dem ci mag ñi waaye buñ tuddee Serigne Abdou Al Amin xel yëpp day dem ci maam Serigne Babacar Sy macha allah
mi nga xam ne moo uuf njabootu Serigne Babacar macha allah liggéey ci liggéey bu rafet kon nag bu fi njabootam di ñëw jot na ñu wane ñun gan gi ñuy waaj a am kan lay doon wala gan gi ñuy waaj a am ci yan anam dañ koy dalalee wala gan gi ñuy waaj a am ci yan xeetu teraanga lañ ko fas yéene teeroo incha allah loolu nag xam naa buñ toppee ki nga xamante ni mooy Oustaz Alassane Diouf xam naa dinañ ci jox lu leer Oustaz Alassane ñi ngi lay nuyuwaat bu baax. waaw Modou ñu ngi lay fayaat bu baax a baax. jaamaan mbégte beneen ñoon. di gërëm sama Madaahinu Rasul yi nga xam ni wax dëgg yàlla. wallaay liñ fi woowee neex na lool. ndax dëgg la yoon bi moom foo ko laal rek xol yi yëngu. dëgg la. programme bii nag wax dëgg yàlla. dëgg la Oustaz balaa ñuy ñëw ci programme bi. xam nga daayira ku ko wax jàng. parce que daayira yi li taxoon mag ñu sot ko moo nekkoon école tariixa bi. lu bare ci nga koy jàngee. dëgg la ci ngay jàngee sa diine. dëgg la ci ngay jàngee sa tariixa. dëgg la ci ngay jàngee sa islam. ci ngay jàngee sa ihsaan. ci ngay jàngee sa iman. te loolu yëpp nag maam Serigne Babacar Sy daf ko jël installé ñu ko ci daayira bu ñu toogee di tagg yonent bi ñu am benn 15 minutes ba nga xam ne yéen ustaas yi. di ngeen ci jël ñaax ci njaboot gi. waxtaan ak ñoom ci diine balaa ñëw ci programme bi ci loolu la ñuy njëkk waxtaan. incha allah ci lii ngeen xamante ni yéen a ngi koy def di ko def yaraax. muy ay créer ay daayira ndaw ñi tey waroon nañ dem feneen ñëw dëgmal daayira yi ñi ku leen xool xam ne ay xale lañ waaye ñu bàyyi lépp ñëw dëgmal daayira bi. loolu ban jàngat nga ci am Oustaz. waaw loolu moom. jàngat yi ñu ci am dafa bëri. bu ñu ko bëggee jàngat mën na sax bañ a jeex. dëgg la ndax bu ñu jàppee juróom-ñaari yonent bi jàngale woon ne. ëllëg ci suufu keru yàlla bi la ñuy nekk. dëgg la bokk nañu ndaw boo xam ni. dafa bàyyi léppam jox boppam yàlla. dëgg la comme ñoom ni ñu def. bàyyi seen lépp jox ko daayira seen liggéey. loolu déjà benn jàngat la ci jàngat boobu. beneen mooy daayira yi lu tax ñu créé woon ko li sëriñ Abdou Aziz Al Amin nga xam ne mooy sama sëriñ. dëgg la tax ma wér bi ma koy ñaanal wax dëgg yàlla. ndeysaan. dafa jàngale woon ni. daayira daara la. daara la. xam nga soo bindee ci wàllu arab. loxatul arab boo bindee daara. nga bindee daaira. baatu alif bi rek moo ciy génn. bu génnee rek daara lay def kon bu ñu daayira ba dañu war a daara. dañu war a daara. suñu daayira noonu la taxawee. seen daayira ban daayira la. mooy daayira muhibbiina. daayira muhibbiina. waaw mën naa la wax tamit cosaanam. cosaanam li tax ñu créé woon. waaw di nga ma Oustaz Alassane déglu rek. waaw di nga ma wax cosaanam. incha allah fi nga jëm xam naa fa. waaye fa la ñuy mujjee. incha allah daayira bi di nga ma wax cosaanam. incha allah waaye yooyu yaa fi wax léegi daara ak daayira ñoo ànd. ñoom ñaar benn mënul dem bàyyi sa morom. parce que bu ñu defee suñu daayira ba pare li ci ginnaaw suñu daayira mooy suñu daara. daara nag dafa am yoon. nit ki dafa am noo koy jàngalee. dafa am ci yan façon yi nga koy jàngalee. dafa am ci yan melokaan yi nga koy jàngalee. yaakaar naa daayira boo ci ñëwee pour jàngale nit ñi dinañ sawar pour déglu yaakaar naa daayira boo ci ñëwee pour jàngale nit ñi dinañ am pas-pas pour jàng parce que lu tax lu defaru foofu la defaroo. parce que mag ñi defuñu dara pour rien. lépp lu ñu def rek am na lu taxoon ñu def ko. dëgg la yaakaar naa nag nit di nga dem sax nekk xale jàngoo waaye nga bokk ci daayira mu defar la. ba nga jàng. parce que loolu di firnde bi yomb na maam Cheikh Seydil Hadji Malick tey amoon na ay mag ña nga xamante ni daanaka seen wàllu diine demeewul woon noonu. mais ku ci nekk maam Cheikh Seydil Hadji Malick téena la jàngal la. defar la. ba gox bi nga nekk fa imam. di jiite di jàngalee. loolu nag vision boobu nag la Serigne Babacar Sy amoon. vision boobu nag la Serigne Babacar Sy installé fi nga xamante ni mooy jamono. installé ko si ndaw ñi installé ko ci mag ñi. parce que moom maam Serigne Babacar moo ko waxoon. ay ndaw yi kase doyuma. waaye ay mag yi kase doyuma. ñu ne ko maam Serigne Babacar lan moo la doy mu ne ay mag ñoo ma doy ak ay ndaw. tey loolu feeñ na suñu jotaayu daayira yi. daayira rek nga mën a ñëw ànd seeg sa papa ànd seeg sa yaay ànd seeg sa soxna ànd ko say doom. parce que benn bëgg-bëgg la benn objectif bi la. moo tax yàlla ñu yàlla mayal fayal mag ñi. oustaz ñu ñëw ci diggante daayira ak daara. est-ce que yow li nga wax ni tey daayira yi tey ñu ngi koy jëfee. waaw ñun nag suñu daayira wax dëgg yàlla. soo xoolee ñi nga xam ne ñoo fay woy xam nañ ni. dëgg la. te buñ nee daara. dafa bëri façon.
fiq mi ngi ci daara. fiq. parce que boo xamul sa fiq doo xam nooy jaamoo yàlla. dëgg la. julli kenn du ko def te xamoo sa fiq. déedéet. tarixa bi kenn du ko def te xamoo fiq tarixa bi dafa am fiqam. kon fiq. lu am solo la ci daara ji. ñun nag bu ñu daayiraa ba pare. dañ consacré benn 10 à 15 minutes boo xam ni dañuy jël ñaari julli yu am importance. boo demoon tey ci daayira ji boo demoon ci daayira bi tey. xale boo ci wax nu ñuy jàppee dina la jàppal benn ba mu jeex. dëgg la. kon nga xam ni. ñoom segam xale yi ñoo fay jëlee njëriñ asama ak mag ñi. dëgg la ndeysaan. te am na mag ñoo xam ne ñu ngi ci biir. amuñu kertay laaj lu ñu xamul. dañ may interpeller léeg-léeg am na ñoo xam ne duñ ma mën a interpeller ci biir daara ji. mais suñu génnee daayira dañuy laaj. li ñu laaj ñu tontu leen ci li nga xam ne loolu ñu xam. dëgg la. kon pour wane ni daara dafa am solo. dafa am solo. dafa am trop solo ci diin. pour wane ni daara dafa am solo ci daayira. moo tax ku mel ni daayira mu xibbiina. soo fa demee loolu nga fay fekk. bu ñu dajaloowee góor ñi kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. aleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. waa allo. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. allo ñu ngi lay dégg. allo. salaamaaleykum. xam naa dina ñëwaat dina dellu si waat xam naa déggante bi moo neexul boo leen wootee nag da ngeen di bàyyi télé bi tey dégloo téléphone bi mooy tax déggante bi mën a neex incha allah xam naa ñàkkul que ni mbokk moomu dina ñëwaat incha allah comme li ma leen wax rek daayira bi nga xam ne mooy daayira Muhibbiina bu Serigne Moustapha Sy Al Amine daayira boobu boo fa teewee man daan naa ci ñëw waaye da nga fay fekk daayira da nga fay fekk daara tey maam Serigne Babacar Sy bu dellu si waatoon ci jamono doo leen defaraat seen toogaay maam Serigne Abdou Al Amine bu dellu si waatoon ci jamono doo leen defaraat seen toogaay ba dimanche Serigne Moustapha Sy Al Amine bu ñëwee foofu ca feeraay doo leen defaraat seen toogaay parce que li waral sartu daayira yéen a ngi ci yaa ko wax soo leen dajaloowee da ngeen di toog ngeen def daayira waaye am ngeen benn 15 minutes ba nga xam ni di ngeen ci def daara nag ci la ñu bëri di mën a jàngee am na ka nga xam ni mag la ruus na dem ci oustaz Alsaan ne ko oustaz Alsaan man de jànguma waaye day profité bokk daayira su ñëwee daayira su defee daayiraam ba mu jeex après oustaz Alsaan li muy wax ci loolu lay mën a sukkandiku ngir xam diineem waaye ngir xam tariixam waaye ngir xam wàllu fiqam ak wàllu tawhiidam ak wàllu islaamam macha allah loolu nag gis nañ ko ci daayira bi nga xam ni mooy daayira Muhibbiina waaye oustaz tey kon bu ko defee ñu jël ci ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. waa allo ñu ngi lay dégg de ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. allo. waaw déedéet xam naa ci problème la ci ñooma yaakaar naa déggante bi waaw mooy li ma la wax rek dafa am daara am daayira yaa ko wax yéen a ngi def daayira yéen a ngi def daara waaye tey loolu rawatina war nañ ci ñaax ndaw ñi parce que man damay dem daayira bu nekk waaye daara ji bëreetul te boo xool daara ji moo ëpp solo parce que daara ji mooy tax waajur bi di xool doomam am lu ko manqué mënu ko demal ci daayira Muhibbiina nga bokk fa parce que maa ngi dégg Oustaz Alsaan Diouf di waxtaan ci wàllu fiqh di waxtaan ci wàllu laab parce que yàlla mënoo ko jaamu te xamoo ko yaa ngi dégg l'islam mënoo ci nekk te doo sellal doo laab loolu nag buñ gisee Oustaz Alsaan di ko def ci daayira bi mooy tax man ma sawar jël sama doom ne ko demal daayira Muhibbiina nga nekk fa loolu nag tey oustaz yéen da ngeen ci am part de responsabilité yu rëy parce que foo ngeen insister ci loolu daayira yi ngeen ciy def daara parce que daara mooy lépp daara moo njëkk daara moo mujj loolu nag oustaz yéen comme am ngeen ci part de responsabilité bu rëy dañ lay bàyyi waxtaan ci soo ci waxtaanee ba pare nag après nag fu ñu bëgg ñu dem fa mooy cosaanu daayira Muhibbiina macha allah waaw jërëjëf ñuy ziaraat suñu benn xarit de passage muy Malick Ndiaye. Malick Ndiaye. waaw Maodo Malick. ñu dëkk
moom nekk na koo xam ne wax dëgg yàlla saa yu ñëwee daayira moom moo ñu soññ ci daara ji. dëgg la ndeysaan. parce que nee na bu ñu ñëwee daayira ba wooye ba pare te amul daara rek amul njëriñ. wallaay ndeysaan. ma koy remercier bu baax wax dëgg yàlla. dëgg la ñi ngi bég tamit di kontaan bu baax a baax ci bàcc laax moom mi ngi ñuy topp ci li nga xam ne mooy YouTube bi ak maam Abdou Niang moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax di béggewaat Moustapha Ndiaye bu baax a baax ñoom ñi ngi kontaan bu baax ñi ngi bég di teewlu émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi macha allah aywa oustaz ñu bàyyi la. waaw xam nga fiq dafa nekk loo xam ne ni ñu ko waxee yàlla moo ne balaa ngeen may jaamu da ngeen ma xam ndax su ngeen ma xamul du ngeen mën a jaamu. déedéet yàlla def na nag ñun boo ñëwee ci daayira bi balaa lu ñu lay njëkk a def ci wàllu daara ji dañ lay jéem a xamal li nga xam ne mooy sa wàllu diine li nga xam ne mooy sa wàllu diine. aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum allo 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 waa salaamaaleykum allo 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 aywa boo ñu wootee nag boo bëggee ñu déggante bi neex da ngay dégloo téléphone bi bàyyi li nga xamante ni mooy kii bi télé bi da ngay dégloo sa téléphone bàyyi télé bi parce que bu fekkee da nga bëgg di basé wu ci télé bi dégg ñun duñ mën a déggante bu baax aywa ñi jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum allo allo salaamaaleykum allo waa allo ñu ngi lay dégg allo waa allo waaw ñu ngi lay déglu de déglool téléphone bi aywa xam naa dina ñëwaat oustaz aywa ñu bàyyi la fi nga nekk. waaw xam nga ñu ngi woon ci wàllu daa ñu ne boo ñëwee ci daayira bi li ñu lay njëkk a xamal nañ fexe ba li ëpp solo ni ngay jaamoo yàlla nga xam ko. xam nga kenn du jaamu yàlla te laabuloo. déedéet an nazaafatu min al iman. jeex na. laab dafa bokk ci li nga xam ne moo jiitu ci wàllu jaamu yàlla. te laab nag dafa bëri façon. dëgg la. am na laab bi nga xam ni da yaa ngi koy def ci ndox. muy jàpp am na bi nga xam ni sangu janaaba la. mais am na bi nga xam ne yaa ngi koy def ci tiim muy loo xam ne lu jafe la ci ñu bëri. am ñoo xam ne tey boo leen doon tiimloo rek. di nga indi problème yu bëree bëri. yooyu yëpp boo ñëwee daayira bi dañ lay jàngal yooyu yëpp ba nga xam ko. ndax nag ngànt dafay am. dëgg la ndeysaan. léeg-léeg feebar dikk ba doo mën a jàpp. su boobaa lu fiy nekk. mooy. nga tiim. kon buñ ñëwee. nañ leen jàngal loolu yëpp. salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi. salaamaaleykum. allo. allo. waa asalaamaaleykum. allo. allo. waaw baax na xam naa moom dina ñëwaat bu baax a baax. aywa oustaz ñu bàyyi la fi nga waaw su ko defee. loolu dafay nekk loo xam ni lu am solo la. ndax nit mënoo julli te jàppoo jàpp bu baax. jàpp nag bëri na ay wax yu bëri yoo xam ne ñaa ngi ko ciy def. waaye loo ci mën a xam lu mu mënti doon mooy. doomu aadama. balaa julli dafay jàpp bu sell julli. aywa ñi jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. allo. salaamaaleykum. allo. allo. waaw ñi ngi lay dégg. allo. allo. waaw ñu ngi lay déglu. allo. waaw allo allo ñu ngi lay dégg allo. allo ñu ngi lay dégg. allo. ah waaw ñu ngi lay déglu de. déjà déggante bi neexul de xaw ma ci ñoom la xaw ma ci ñun la waaw. waaw su ko defee ñu. aywa baax na waaw ñu kon na ci lancé bi nga xam ne ci lañ nekkoon. comme ni ñu ko waxee léegi. ndax booy jaamu yàlla da nga war a laab. place bi ngay jaamu yàlla dafa war a laab. yére yi ngay sol dafa war a laab. dafa war a laab. yooyu yëpp dafa war a laab. jàpp nag tey comme ni ma ko waxee sànq boo demoon ci daayira ba tey. xale yi ko jël ne ko jàppal dina la jàppal jàpp bu sell. nga xam ni kon loolu. ngi jur njëriñ. ci daara bi ñu fay def. te jàngale nañ faratay jàpp. boo ci woon laaj ko tey dina la wax faratay temps la. dina la wax sunna yi temps la
dina la wax ngëneel yi yëpp dina la wax ba mu jeex dëgg la. soo demee ci julli tamit kazaalika naka noonu dina la wax faratay julli dina la wax sunnay julli dina la wax ngëneel yi kon donc loolu góorgóorlu nañ ba def ko ci xale yi parce que oustaz Abdoul Aziz Ngaïdé waaw mu koy nuyu au passage waaw daan nañ ko invité suñu daayira dëgg la parce que ñun li ñu xam mooy yaatal yaatal lañu xam surtout. suñu amee ci yow yaakaar xam ni borom xam-xam nga dañ lay invité wax la suñu daayira ngoo waxtaanal ñoom nag bu ñu ñëwee balaa ñuy def dara ci fiq la ñuy njëkk a waxtaan bu ñu waxtaanee ci fiq bu dee ñaari bind ba waa daara ji téye ko ñu soog a dugg nag ci yonent bi ndax ñoom mënuñu waxtaan ci daara rek bàyyi yonent bi fële ndax yonent bi nag moom mooy lépp moo tax ñu nekk ki tax ñu nekk nag wax dëgg yàlla mënoo waxtaan ba pare te tuddoo ko wallaay ndeysaan kon fiq dafa nekk loo xam ne lu am solo la doole lu doomu aadama yi war a gëstu la Laxdari bii rek boo ko jàngee da lay jàngal lépp ba sa julli bu yàqoon ni koy réparé léeg-léeg ma toog daayira ñu julli timis ba pare am profito wax benn fàttale boo xam ne ci julli la bu leen di dawee ci julli nan nga koy réparé bu ma ko waxee répété waat ko ñoom ñëpp dañ koy jàpp te loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la day am solo léeg-léeg nit dina julli ba pare julleem yàqu du xam nan la koy réparé day obligé commencé waat julli te xam nga julli bi yàqu nga réparé ko moo gën fuuf julli bi nga yàq commencé waat ko ñu jël kii salaamaaleykum waaw sëñ Abdou yéen a ñuy woo de yéen da ngeen di woo da ngeen di dégloo téléphone bi xanaa waaw man nag ba léegi amaguma chance ñu décroché ma de mais xam naa ñeneen ñi lañuy décroché ñu ngi décroché ñeneen ñi mais li ñuy wax lañ dul dégg carrément waaw xaaral ma dugal ko ci groupe d'accord aywa waaw comme ni ñu ko waxee rek mu nekk loo xam ni dafay am solo pour nit ñi xam ko dañu lay jàngal lépp dëgg la waaye booy julli da ngay am concentration donte mënul nekk à 100% mais di nga am concentration bu mat sa julli dëgg la di nga jël sa temps julli parce que li la koy may mooy nga xam farata yi xam sunna yi xam gëneel yi dëgg la yooyu yëpp dañ ko jàngalee daayira dañ koy jàngale léeg-léeg ma fàttali ko da ngay gis nit koo xam ne day bàyyi farata te farata boo ko bàyyee lu ñu wax sa julli yàqu na yemoo ak dal ñaari farata la yoo xam ne ñu ngi ci julli dëgg la te léeg-léeg nit ñi dañ koy bàyyi aywa ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo waaw salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi lay nuyu di la ziar allo maa ngi ci émission bi waaw yaa ngi si émission bi ñu ngi lay dalal dafa amul retour quoi dafa amul retour DG retour lañu amul DG yéen si plateau bi ngeen dégg mais ñun du ñoom man mi woote du amul retour te man sama téléphone dama ko téléphone laay woote ni sans émission bi amul retour ñun ñoo amul retour waaw bu dee daal yéen may dégg Oustaz Modou Fall non si ñun la ñun dañoo amul retour moo tax maa ngi lay déglu bu baax Oustaz ñu koy ziare bu baax a baax dëgg la di ziare aussi ñi doon ñoom Abdoul aussi ñu yore animation bi dëgg la waaw di rafetlu émission bi vraiment di ñaan yàlla gën leen a dooleel amin waaw di wax ni tamit comme ni ngeen ko waxee rek daayira Mouhidina dëgg la dafa naa Oustaz Assane jot na ko ju sànq rek dëgg la xam naa dina ci ñëw mooy li gën a tax waral daayira bi dëgg la mooy jéem a dajale xale yi comme ni ñu ko waxee rek dëgg la jéem a leen a formé ba ñu bañ a dem feneen wallaay nekk ci leneen waaw yaakaar naa loolu aussi am na njëriñ daal am na njëriñ tey moo dem ba tey yi parce que daayira bi xale yooyu ñu formé woon tey ji ñoom ñoo yore daayira bi dëgg la wallaay waaw di leen gërëm di leen sant vraiment di rafetlu émission bi jërëjëf merci beaucoup ñun ñoo amul retour moo tax ñoom duñ ñu dégg macha allah moom mi doon woote mooy yaakaar naa Moustapha Ndiaye waaw ndeysaan waaw suñu président di ku baax ndeysaan moom ndeysaan li ñuy def nii ak ñun li ñu bëgg ci daayira ñoom ñii ñoo ñu ci formé nekk ay mag nekk yaraax nekk ay mag ñu baax tette njaboot gi yar leen ci diine waaye yar leen ci islam waaye yar leen ci li nga xamante ne nag mooy tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yar leen tamit ci njabootu maam Seydil Hadji Malick moo tax boo leen xoolee rek noonu la ñuy doxee yaraax moom moo doon woote léegi mi ngi kontaan di bég bu baax di rafetlu émission bi aussi tamit di rafetlu seen ñëw bi ngeen fi ñëw tamit macha allah ay Oustaz Assane wax nga ko daayira ak daara ñoo yem daanaka li ñu amoon ci waxtu bi sax waxtu beeg ñuy dem waaye ñi ngi dëgmal bés nag di la 10 incha allah di daayira bi nga xamante ni mooy daayira Mouhibina bu Serigne Moustapha Sy Al Amin Serigne Moustapha Sy Al Amin bi nga xamante ni tey
ku nara laal njabootu maam Seydil Xaaji Malick boo jàkkaarloog sëñ Moustapha Sy Al Amine di nga arrière ñu xam ko ci dëggu ñu xam ko ci jub ñu xam ko ci jubal macha allah moom Serigne Moustapha Sy Al Amine war a ñëw yaraax comme baayam bu baax ba Serigne Abdou Al Amine nam fa daan ñëwee moom ndeysaan bu masaan ñëw yaraax nag ñun ñoo am lu kenn amul macha allah parce que yaraax Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni tey mooy waajur si Serigne Moustapha Sy Al Amine moo di yaraax ci sama poche dëgg la Serigne Moustapha Sy Jamil mi nga xamante ni moom mooy taawu Cheikh Seydi Aboubacar Sy macha allah moom tamit mu ni yaraax mooy sama wanag Serigne Mansour Sy Jamil mi nga xamante ni tey moom la ñu duppee bàyyu xalifa bi Serigne Mansour Sy bal xaw mi moom mu ni yaraax mooy sama seetu doomam Serigne Moustapha Sy Al Amine bi nga xamante ni moom tey jii goro la ci kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil tey moom moo war a ñëw dimanche yaraax ci daayira bu mag bi nga xamante ni mooy daayira Muhibbiina daayira Muhibbiina nag bu ñu ko tuddee yaraax gépp commune Hann Bel-Air kenn warul des ci programme boobu parce que nekk na daayira ba nga xam ni ay nit ñu am valeur ñoo ci nekk ay responsable ñoo ci nekk dañ ciy cité kenn rek ku mel ni Abdou Aziz Ndiaye tey seen ñëw fii tey moo ko sabab moom ki nga xamante ni mooy sama doom bàcc laax nekk ñu bëgg tariixa bi nekk tamit ay jeunes yi nga xam ne dañoo nekk yaraax waaye sonn ci tariixa bi booy xool ñoom ñi ngi ci association sopp Serigne Babacar di ci doxal lu am solo gaa chaque 31 décembre ñu tànt bu rëy mboolem ku bëgg yonent bi ñëw toog fa ñuy tagg yonent bi ba fajar ñoom Abdou Aziz Ndiaye ñoom bàcc laax ñooñu tey ñooñu bu ñu xewlee ñun sama genre gi ñoo war a dem lal basan yi wala sama genre gi ñoo war a dem tànt yi parce que ñoom dañoo sonn te yàgg sonn ci mbiru jàmbur tey nag ñoom ñoo dëgmal seen bés ñooñu nag nekk ci kenn ci njaboot gi waaye nekk kenn ci yaraax nekk tamit kenn ci daayira bi nga xam ni mooy daayira Muhibbiina daayira bu am organisation daayira ba nga xamante ni fi ko mag ñi tegoon wala fi li mag ñi taxoon ñu sos daayira tey boo ñëwee ci daayira boobu noonu loolu nga fay fekk ñun dañ fay ñëw ñun dañ fay jaar ñun dañ leen di gis seeni activité di ñaan yàlla daayira bi yàlla na ko yàlla yokk yàlla na ko yàlla yokk ba ngeen yëg ko lépp li ngeen ciy séentu rek yàlla defal leen ko bi jaay nabi Moustapha Alassane Diouf daayira bi sababu daayira Muhibbiina lan mooy cosaan bi waaw kay sababu daayira Muhibbiina nañ ci sawar a ñëw di nuyu suñu bàyyi Mamadou Ndiaye nga xam ne mooy papa yi Moustapha Ndiaye imam ndeysaan imam waaw imam ndeysaan di suñu imam ndeysaan di suñu bàyyi di suñu lépp wallaay di ko nuyu au passage di ko gërëm nag di ko ñaanal bu baax a baax ñoom daayira bi seen loxo la nekkoon suñu waajur yi ñun ñii formé daayira bi ñoom ñoo yoroon daayira Muhibbiina ñu dem ba à un certain moment ñu gis ni suñu xale yi ñi ngi rocceeku di dem ci leneen loo xam ni neexuñu wax dëgg neexu leen ndeysaan neexul mag ku mel ni Momar Diop ndeysaan xam ne moom moo njëkkoon nekk président bi Momar ku mel ni Khalifa Faye ku mel ni Adama Dem ndeysaan ku mel ni Ousseynou Fall ku mel ni Badou Diouf tey mi ngi Angleterre dëgg la ku mel ni Moustapha Ndiaye ñoo xool ñi nga xam ni seen waajur yi ñi ngi ci daayira bi ñu woo leen xëcc ñu leen toog waxtaan ak ñoom créé daayira bi bu ñu waxee suñu bàyyi Mamadou Ndiaye mu yóbbu ñu ba ci suñu Abdou Aziz Al Amine daayira 1900 lañ ko kenn la ko mën a créé 2006 2007 waaw ñu wax suñu bàyyi Mamadou Ndiaye jamono yooyu ndeysaan yàlla may na ko mu yóbbu ñu ba ci suñu Abdou Aziz Al Amine moom moo ñu jox turu daayira Muhibbiina ak Saxiir ak Kabir moo tax ñuy wax Muhibbiina rek pour bañ a tudd Kabir rek Saxiir bi ndax Muhibbiina Kabir mooy mag ñi dañu dem ba mag ñi kenn desatu fi ñoom daayiraatuñu ñun ñi seen doom ak seen sa ñu jël seen relève di def daayira ñoom ñuy ñëw di fekk ulul baqiya parce que doomu mag ñi tey doomu mag ñi ñoo des foofu parce que ñooñu noonu tey xale yooyu noonu ñooy mag ñi parce que ñoom ñooy doomu mag ñi macha allah gis nga suñu bàyyi Moustapha ndeysaan ñooñu suñu bàyyi Doudou bi nga xam ne mooy sama waajur dëgg la ndeysaan sama yaay Daba Ñaan moo nekkoon présidente daayira bi di nuyu au passage suñu yaay Abi Sow mi ngi fa ba léegi yàlla na yàlla gën a guddal allahumma amiin ndeysaan ñoom ak suñu yaay ñoo fa nekkoon su ma la doon citeel maire yi fa nekkoon da ngay xam ni ñoom seen doom yi ak seen sët yi ñoo fa nekkoon ku mel ni suñu yaay Faat Daan dëgg la suñu yaay Faat Jenn doomam mi ngi ci daayira muy soxna Mbay si di nday soxna Ba kooku yaayam ci daayira la bokk dëgg la kon ñi ci Mbay si sama grand maa ngi koy ziar bu baax mu ngi xam naa ne mu ngi lay fay di lay wax ne ñooñu ñëpp seen waajur yi nekkoon ci daayira ñu ñëw jël seen loxo da lañ koy téye en main dëgg la di nuyu ci profité ci occasion nuyu waa suñu bàyyi njoon dëgg la moom it wax dëgg yàlla donc Pa Mamadou Ndiaye ñoo nekkoon dëgg la ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum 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 allo
waa salaamaaleykum ma ni ñi ngi lay ziar allo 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 waaw allo sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar allo waaw mo retour de waaw retour bi la de problème mu retour la aywa DG duñ déggante bi du neex de waaw mais retour bi lañu amul moo tax ñoom moom la ñuy réclamer allo waaw ayo su ko defee ñu continuer ci lancé bi ñu nekkoon di wax ni loolu mooy illee ñu créé daayira bi bi ñu ko créé première année bëggoon nañu dem gàmmu sax waaye comme dañoo am président boo xam ne yàlla daf ko may mu nekk ku am xam-xam muy Moustapha mu ne bu ñu bëggee dem gàmmu leen te gàmmu jege ne nañu bàyyi ba déwén su déwén nañu loolu mooy tax nag ñu mën leen téye te effectivement wax na dëgg dem na may rax majeure partie bi ku ñëw rek ñun suñu daayira fa ngay dal parce que boo ñëwee da ngay ñam yàlla ba mu saf sap boo ñëwee waxtu julli su jotee da nga naan xanaa fii ñëppay julli ñëppay jug julli su waxtu wasifa jotee bu ñu la lee mbalaan day fees del ñëppay jug wasifa kon donc moon na nit daayira bi diine mi ngi koy dund mu ngi koy dund bu baax suñu demee Tiwaawan na dañuy xam ni lii suñu devoir la ñu ngi koy def kon loolu mooy illee ñu taxawal daayira bi nga xam ne mooy daayira Mouhibina yàlla dimbali ñu nag ba ñu récupérer ñu bëri ñoo xam ni suñu leen seetaanoo xëy ne nañ dem ci naka su dul noonu dëgg la kon loolu mooy illee ñu créé daayira ñu dem nag seeti sëñ Moustapha Alamine ci koor gi dëgg la ñu ko seetee mu jox ñu date njëkk nañu jox date mu échoué yàlla def xëy na boobu mënul woon nekk mu puusaat ko ba le 10 mu jàppal ñu le 10 bi dëgg la muy koo xam ni nag sagu tarixa bi la ndeysaan li papaam doon dox wallaay ndeysaan mi ngi dox ba mi ngi jéem a def sax lu ëpp li papaam def ndax mag ñi li ñu doon def seen sët yeeg seen ñuy jéem a def lu kawe lool te moom kenn la ci ñooñu wax loolu mooy illee ñu taxawal daayira mu jàppal ñu date dimanche nag dañ ciy woo ñëpp yaraax yëpp lañ ciy woo amul murit amul tijaan ndax ñun bu ñuy def dañ koy bokk ak wallaay ndeysaan ñëpp incha xam ni allah gan gu teer lañ am te bu ñëwee ñun ñëpp ñoo ko war a teeru nekkul daayira mos bi rek moo ko daayira yëpp ci àndanteer parce que am na union boo xam ni ñu ngi ko defoon yaraax ñoom ñëpp ñi ngi jàpp ci programme bi boo demee si xaama bi ñu fa demee ñoom dañoo def programme bi seen programme nga dem daayira xayruwal minna ñoom it même chose wallaay nga dem daayira soppi Maodo même chose man mii daayira bi dama man mii programme bi dama ko def sama programme waaw dinaa fa ñëw ànd fa ak télé bi incha macha allah allah ku mel ni Abdoulaye Mbodj Ablaye Mbodj nga xam ndeysaan ni di président soppay Serigne Babacar soppee Serigne Babacar association sopp Serigne Babacar dëgg la moom nga xam ni moom gaynde la ci tarixa bi wallaay ndeysaan ku am pas-pas la ku am taxawaay la dëgg la ndeysaan daayira yëpp lay dem lay dem suñu programme bi li mu ci sonn sax mën naa ne suñu waa daayira sonn ko ci dëgg la sonnuñu ko ci ndeysaan kon donc loolu ñu ngi koy nuyu au passage di ko gërëm di wax ni li muy def noonu la pas-pas kenn du ko jënd di nuyu ñoom vee soirée bu baax a baax a baax ñoom ñu ngi si daara bi ñoom Papa Diaw waaw ñoom tamit ñoom waaw Papa Diaw Babacar Diaw ñoom ñu ngi si daara bi ndeysaan nekk ay nit ñu baax nag ndeysaan keroo rek ndeysaan dimanche bi passé laa leen romb ñuy def caravane bu am solo di bàkk yonti yàlla Muhammad di tagg Cheikh Seydi Aboubacar Sy yor sol ay t-shirt yu vert yu rafet boo leen gisee ne da ngay xam ne ñii li ñuy dox ñor na leen wala ñii bés bi ñu digmal ñor ma leen macha allah di ñaan yàlla ñu egg ceeg jàmm macha allah Oustaz Alsane wax nga ko ki fay ñëw Serigne Moustapha Sy Al Amin la muy dimanche incha allah programme bi fan lañ koy defee programme bi ñu ngi koy defee table ferraille ci terrain table ferraille incha allah muy terrain Kadic dëgg la lañ koy defee muy place boo xam ni wax dëgg yàlla liñ ay gàmmook lépp dañ ko fay def macha allah foofu la ñuy defee programme bi dëgg la ndeysaan comme li nga wax léegi di profité ci occasion bi di nuyu Vieux ak Papa Diaw dëgg la ndeysaan ak Sambalax ñoom vraiment wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ ak ci Abdoulaye daara Ndiaye surtout ñun ñooy def benn blog mën nañ ne ñun ñooñu presque ñooy dox programme dëgg la ndeysaan wax dëgg yàlla ñu ngi leen di remercier bu baax macha allah ñu tàyyiwuñ macha allah di ñaanal Papa Diaw it yàlla na ko yàlla may wér jërëjëf yàlla na ko yàlla may tan jërëjëf di ñaanal bu baax a baax mboolem kuñ doon seetaana di bëggee ñëpp tamit di ziar ñëpp di ñaan yàlla programme bi yàlla nañ ci yàlla yóbbu amiin jàmm yaa ilaahi yàlla nañ ci am réussite totale fi mag ñi doon jaar ba programme bi di am réussite totale programme bi daal programme yi ñu mës a def yaraax yëpp yàlla na bii dàkk ci barke yonent yàlla Muhammad te am nañ ci yaakaar li tax ñu am ci yaakaar ay ndaw yi am pas-pas ñoo ci nekk ay ndaw ñi am diine ñoo ci nekk waaye ay ndaw ñi yaru ñoo ci nekk xam liñ bëgg xam ki ñu doon moo tax am nañ ci yaakaar bu baax a baax ñun suñ télé fii duñ fi indi n'importe qui kuñ fi indi rek am nga cër ci yonent yàlla Muhammad waaye kuñ fi indi rek nekk nga ka nga xam ni kenn nga ci waar wi
macha allah moo tax nag tey ñu dalal leen fii waa daayira Muhibbina Macha allah. ngeen ànd kook seen oustaz macha allah oustaz Alsaan dégg nga li fi wax ñu ñuy leeralee daayira ak di daara ñëpp ku mu lëntoon tamit tey leer na la macha allah gis nga li mu wax si sababu daayira bi nga xam ne mooy daayira Muhibbina ni mu ñu ko leeralee mag ñi ñoo ko sosoon tey ñooñu seen doom nekk ci ñu rocc seen doom yi ñëw ñu téye daayira yi ba tey ñu agsi fii Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine joxe leen date ñu rapporté date bi tey nag ñu ñëwaat Serigne Moustapha Sy Al Amine bi nga xamante ni moom la mag ñu wóolu tey jox leen date muy le 10 bi nga xam ni moom lañ jëm di dimanche incha allah ci programme bi kii koy taxawee mooy oustaz Birane Cissé di suñu soppe di suñu xarit moom ñëwoon na fii fi nga toogoon nii la toogoon waxtaanal ñu ci Cheikh waxtaanal nañu ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy ku nekk ci wàllu animation bi nag di El Hadj Cheikh Omar Sall bi nga xamante ni mboolem kuy nabiyee yaraax rek sa kii nekk na sa kilifa macha allah foofu daal ku bëgg yonent bi rek boo fa ñëwee di nga yëg yonent bi waaye ku bëgg Cheikh boo fa ñëwee di nga yëg Cheikhouna Tidiane parce que ñaar ñiy diwoo ci diggante yonent yàlla Muhammad ak Cheikhouna Tidiane di oustaz Birane Cissé ak oustaz Cheikh Omar Sall macha allah ñoom daal macha allah yàlla na yàlla laf cat waaye yàlla na yàlla xeeb dool yàlla na yàlla barkeel xam naa dañ lay bàyyi rek sëñ Abdou ko joxe sa kàddu bu mujj ñu mën a yeewu jotaay parce que heure bi jot na ñi ngi jéggalu nag bu baax a baax ci téléphone bi dañoo amul retour xam naa loolu problème bu technique la ñi ngi ciy jéggalu bu baax a baax ñi bëggoon dugg yëpp te dugg ñi ngi jéggaluwaat bu baax encore une fois ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu bu mujj su ko defee rek ñuy delluwaat di nuyu sëñ Modou Fall mi nga xamante dëgg la ndeysaan Modou Fall Jamil ndeysaan moom wallaay itamit jàmbaar la ci tarixa bi dëgg la ndax tamit taxawal na fi ay kuréel yu bari dëgg la nga ndeysaan xamante ni tàggkati yonent yëpp moo leen di organiser di leen indi fii dëgg la moom ndeysaan itamit jàmbaar la ñu koy jaajëfal dëgg la waaye tamit ñuy nuyu suñu mbokk Idi Diaw tamit Idi Diaw moom it woote na waaw ba sonn xam naa tamit daa mënta dugg dëgg la dëgg di la nuyu tamit sëñ Maam Thierno dëgg la mu ndeysaan nekk aselem dëgg la di nuyu tamit sama mbokk mi muy Alsane Diouf moom itamit jàmbaar la ci wàllum laxdari bi dëgg la ci ni ciy taxawee ndaw yi dëgg ak la mag ñi dëgg la ku ndeysaan réer la sa fiq rek day ñëw laaj ko ñuy jaajëfal tamit suñu Moussa mii dëgg la ànd ak ñun Moussa si Moussa si moom moo waroon toog si kaw sax ñu toog ci suuf wallaay wallaay waaye ndeysaan waaw ndax si oyofam rek moo tax wallaay mu toog ci suuf dëgg su ko defee rek ñuy nuyu Abdoul Aziz dëgg la di nuyu waa yaraax yëpp waa daayira bi yëpp dëgg la comme ni ma ko ndeysaan waxee rek si commencement bi su ma limee rek damay juum ku lim juum ku ndeysaan lim juum rek ku lim juum te ñu doo nuyu matal soppe yëpp macha am di allah jàmm yëpp dëgg la ah képp kuñ tudd sa tur tamit xamal ne suñu xol tudd na la rek soxna Adama Ba ñi ngi koy nuyu bu baax ah incha allah soxna Adama xam ngeen ko soxna Adama di doomu góose ba ah waaw waaw du noonu la waaw soxna Adama ñu ngi lay nuyu bu baax moom ci daara bi la bokk de je pense ah waaw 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 moom daara jeudi bi la bokk waaw kay di bëggewaat bu baax a baax kii soxna si nekk kër ñoom Moustapha Ndiaye ñoom it ñi xam nga rek duñ xam tur yi mais macha allah ñu ngi ciy jégalu bu baax waaw ñoom ñëpp ñi waaw ndeysaan soxna Nabu Ndiaye Nabu Ndiaye macha allah di nuyu tamit waaw suñu mbokk yi nekk foofu suñu yaay Ndey Jaañ bu baax a baax maa ngi koy nuyu nekk fële ca Feeraay di nuyu Mbay Si Guèye macha allah ñoom ñëpp ñu ngi waa kër El Hadj Malick Sy ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ndeysaan ñoom dañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax xam naa Oustaz Alsane ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu bu mujj waaw sama kàddu bu mujj mooy bi ci jiitu mooy di la gërëm dëgg la ndeysaan di la ñaanal amin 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 di ñaan réussite totale bi nga xam ne soxla nga ko sa entreprise allahumma amin waaye amin amin di ñaanal aussi daayira Muhibbina programme bi ñu jëm amin amin yàlla leen yàlla ñu yàlla may réussite yu kawe suñu njort amin amin di gërëm bu baax suñu mag moom Modou Ndiaye dëgg la moom it këram la ñuy réunion wax dëgg yàlla ndeysaan lépp la ñuy defal wallaay macha allah ndeysaan di ko gërëm bu baax di nuyu suñu bàjjan Aïda Diouf moom tamit dëgg la muy yaay ndeysaan Moustapha Ndiaye di kenn ci ñun ndeysaan ku baax sax ndeysaan ñu ngi koy gërëm bu baax nga waala sa mbokk waala dëgg la ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay di nuyu ndeysaan sama chef tamit Jatu Fay dëgg la yàlla muy soxla Moustapha dëgg la di ndeysaan kenn ci daayira bi dëgg la kenn mënu ko ci waawal wallaay bu ndeysaan ñëwee rek nga xam ne ñëw na dëgg la bu ñëwul nag ñëwul waaye bu ñëwee rek nga xam ne ñëw na dëgg la nuyu ndeysaan na leen ñoom ñëpp di jël nuyoo yëpp nag di ko teg ci loxo Abdou Aziz Ndiaye Abdou Aziz moom it Ndiaye ni may waxee ku jërë gërëm la ni may waxee Abdou Aziz nit ku baax a ngoog ni may waxee Ablaye Mbodj ni may waxee Ablaye Mbodj noonu wallaay laa ko waxee wallaay wallaay kenn ëpp ko pas-pas amul lu ñooñu dañoo nekk ay jeunes yu am détermination su fi gëjee ñooñu tariixa bi rek a leen ñor su fi gëjee soo leen gisee neel programme am na man kii ñetti ñi bu ma leen gisee rek damay xam ni programme am na Ablaye Mbodj bu ma ko gisee damay xam ni programme am na su dul ab naaw bi
ñoom tamit di leen joxewaale seen information information am naaw yaraax muy le 22 muy le 22 le incha 22 allah novembre waaw incha allah maa ngi profité incha allah di ko jàllale waaw incha am allah naaw yaraax incha seen allah xadaratu juma le 22 la tout juste bu programme bi jàllee rek incha allah boobu la ñuy dëgmal te dañuy ñaan yaraax yëpp ñu ñëw ci nag incha allah incha ndax ci allah loxo Cheikh Omar Sall la tegu incha allah incha ñu allah ñaan yaraax yëpp ñu ñëw ci incha allah yaraax yëpp dinañ ci ñëw Incha incha allah allah bu taala, neexee incha yàlla allah. di sant ñëpp di gërëm ñëpp programme bi nag ñii man maa leen di wooteel ñu ngi ciy woo waa yaraax yëpp bépp dawaayir bu nekk yaraax ñu ngi la ciy woo képp ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi ciy woo muriti di ci woo tijaani di ci woo xaadari di ci woo laayeeni di ci woo ñaseeni bàyyiwuñu benn commune ci loolu këru diine di ci woo ñi nga xamante ni mooy homme politique yi parce que actuellement nii soxla nañ ñun tamit soxla nañ leen ñëw leen suñu programme bi ñu ñaanal leen yàlla yéen ñëpp ñu ngi leen ñëw képp kuy responsable politique nekk yaraax ñu ngi la ci woo bépp daayira bu nekk yaraax montagne 6 montagne 5 an village an Kip an Marigot an Kappa bàyyiwuñ kenn ba camp Abdou Diassé programme bi ñu ngi ciy woo ñëpp Dalifor ku Dalifor Mariste bàyyiwuñ kenn cité bàyyiwuñ kenn képp ka nga xam ni daal ñi bëgg nga yonti yàlla Muhammad bëgg maam Seydi Hadji Malick ak njabootam boo bëggee xam kan mooy ñooñu le 10 ñëwal tam na feeraay ci programme bu mag bi ci daayira bu mag bi di daayira bu xibbiina ci kilifa yu mag yi waaye nag ci responsable yu mag yi yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu ak fekkee ak tal ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bu baax tey nag damay nuyu ñi nga xamante ne nag mooy samay goron waaw tey ñoo ma tardel muy soxna Mariba grande dame soxna Mari maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu soxna Ramatulaay Ba moom ndeysaan sama téyeer la lu rafet loo gis ma sol ko rek moo ko ñëw kenn du moom ci man soxna Rama maa ngi lay ziar bu baax Ramatulaay Ba yàlla na sa jàmm yàgg yàlla boo gis dara loo ragal di nuyuwaat bu baax suma frère waaw suma xarit suma frère suma rak Moustapha Ba moom tey ñoo ma seet si woon ñoo ma xaw a tardeel sax macha allah ñu waxtaan lu neex macha allah man na ma leen lool sax maa ngi leen di bëggee di leen siyaar bu baax di leen ñaanal bu baax ñoom ak seen woy jur bi tant ayu jàlla di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm bàyyi ko ci kanamu njaboot gi bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sama yaay bu baax a baax waaye di nuyu sama waa daayira bu baax a baax di daayiratul ihsan di nuyu ki nga xam ne mooy sama oustaz Abdoul Aziz Ngayde di nuyu nag ki nga xam ne mooy sama ménager di Elimane Diouf moom ci moom ngeen waroon jaar sax mais comme yéen ci kër gi ngeen bokk amul jaay ci ay ménager ci man direct ngeen di jaar incha allah Elimane Diouf di xool sa yaram lu mu def bu baax di siyaar ñëpp mboolem ku yeewoo yaraax rek ñi ngi lay bëggee di la nuyu di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw nag incha allah ki ñuy dalal nag mooy kenn ci ñun muy soxna Zeynab Thiam nag di doom ci Oustaz Mor Thiam moom mi nga xamante ni atu yàlla ñi ngi wàcc sama émission ak moom xam naa moom vendredi moom ku yéex doo connecté wala ku yéex boo duggee doo ñu gis parce que ki ñuy dalal moo màgg ci ñun waaye ki ñuy dalal moo tedd ci ñun waaye ki ñuy dalal nag moo nekk kenn ci ñun di soxna Zeynab Thiam yow sama émission ak yow du yomb macha allah parce que ku bëgg maam Cheikh Ahmed Tidiane almaktum nga bëgg Serigne Moustapha Sy almaktum yow boo ñëwee ci télé bi da nga war a ñëw boo ñëwul da nga war a ñëw soxna Zeynab Thiam di leen jox dig daje ajjuma incha allah yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu صلوا على المصطفى يا كل من